xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal leen ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar ginnaaw bi nga xamee ne nag kii di Maître Bamba Cissé di avocat ci njiital Pastef Ousmane Sonko ginnaaw ba mu waxee ne nag dossier Adji Sarr kenn mënatu ko ubbi ma nga ko waxee nag ci groupe bi nga xam ne nag moom moo di RFM ginnaaw loolu la nag ki nga xam ne moom moo di Abdou Nguer ñu ràññee ko lool ci jàppaleem ak ki nga xam ne nag moom moo di Adji Raby Sarr daal dinay toog ci plateau bu Sénégal 7 di xam ne nag Maître Bamba Cissé loolee mu wax nekkul loo xam ne dëgg la waaye itam la mu ca toftal moo di ne ginnaaw ba mu déggee boobu lépp xibaar daal dinay jokkoo kookee nga xam ne moom moo di Adji Raby Sarr mi nga xam ne nag moo fi jiiñoon viol ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko waaye itam boobu lépp viol mujjee ci li nga xam ne nag moom moo di corruption de la jeunesse ginnaaw ba nga xam ne nag dem nañu ci tribunal loole rek la juge ba daal di joxe kon nag moom Abdou Nguer mi nga xam ne nag daana jàppale ki nga xam ne moom moo di Adji Raby Sarr nee na ginnaaw bi Maître Bamba Cissé waxee ne dossier Adji Sarr kenn mënatu ko tijji woon na Adji Sarr xamal ne ko ne bis bu ñu jàppee li nga xam ne nag moom moo di sama projet ak ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko damay daal di dellu ci réew mi di réewum Sénégal waaye itam yekkamti na ñu daal di tijjiwaat li nga xam ne nag moom moo di dossier boobu bu ko defee ñu mën a xam fan la dëgg ji daal di féete waaye itam xamal leen ne ki nga xam ne moom moo di Adji Sarr li mu doon déclaré moo di viol ak menace de mort waaye bi ñu demee ca kanamu juge ba la ñu condamné Ousmane Sonko moo di ne moom Ousmane Sonko corruption de la jeunesse moom la ñu ko daal di daane kon nag jàpp nañu ne viol bébé nga xam ne nag Adji Sarr doon na ko wax ci diggéem ak ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko dara nekku ca dëgg.